Jaafar discours ba mu defoon ca Habasha Najashi discours am boobu la mu seedeel yonent ci jamono boobu amul ku yàlla bind ku ko seedeel yonent ba mission am réussite nii amul. ay ndaw la waa Màkka yabalaat jox leen xaalis bu bare jox leen or jox leen ay jamaa lu ñu xam ne nitu àddina dana ko bëgg rek ñu jox leen ko yóbbal ñu def ko ay sëf ci ay giléem ñëw ne dañuy jox Najaasi cadeau jox ko cadeau ba noppi ne ko dañu la bëgg a xamal loo xamul am nga fi ay gan yu jógee suñu dëkk suñuy mbokk lañu ñun ñoo la ko gën a xam gis nga ñii nga fat du ñu ay nit yu baax ay nitu fitna lañu ay niti xeexkat lañu tas nañu Màkka tasar ñëw nañ sa dëkk dinañ tas sa dëkk bi suñu yàlla yëpp saaga nañu leen Màkka xar na ñaar ñu mujj fii ci yow boo leen génnewul dinañ yàq sa dëkk bi daan na wal bët bëgg a dem mu ne waa baax na may leen ma li lay wan ne ku maandu la mënoon na dégg loolu mu débrasé wu ci ñoom mais dafa xëy ne nañ ko woowal saxaaba yooyu jógee Màkka ñëw daw làqu si fii ñu ñëw taxaw mu ne seeni mbokk ñëw nañu fi de te am na lu ñu seedi ci yéen ma bëgg a xam yéen lan moo xew ba ngeen daw ñëw fi lan moo leen fi indi ca la Jaafar jóg taxaw ñu délégué ko mu jàng discours bi ci kanamu Najaasi ne ko ayyuhal malik kunna qawman ahla jahiliya na'budul asnaam wa na'kulul maytata wa na'til fawahisha wa naqta'ul arham ne ko gis nga buur ñun ay nit lañu woon yoo xam ne dañu nekkoon ci ak réer dañu daan jaamu xërëm ca mag dañu daan lekk medd dañu daan njaaloo dañu daan dog ak mbokk maanaam du ñu xam ne kii suñu mbokk la suñu yoon newul ci moom amuñu relation ak kenn wa nusiul jiwaar wa yakulul qawiyu minna ad-da'ifa mu ne daawuñu rafetal ci dëkkandoo dañuy ñaawal ci dëkkandoo dañu daan lekkante suñu biir maanaam ku mën sa moroom duma mu ne képp ko ëpp doole nit rek da nga ko néewal doole fa kunna ala dalika xatta baasa allahu ilayna rasulan minna naarifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa afafahu mu ne ko ci lii la ñu nekk ba yàlla yabalal ñu ndaw loo xam ne ci ñun la bokk maanaam koo xam ne du jinne du malaaka du ab doxandéem du ñu xamul gis nga naarifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu ñu xam askanam muy ñu baax ñu xam dëggoom muy ku dëgg musul wax lu dul dëgg ñu xam kóoluteem maanaam di nit ku wóor koo xam ne lépp lu ñu daan dénk ci màkk moom rek la ñëpp d'accord ne nañ ko dénk te doo ci am benn jafe-jafe wa afaafahu ñu xam jomam kenn musu ko fekk ci lu suufe fa daana ila llahi li nuwaxidahu wa nabudahu wa naxla'u ma kunna na'budu nahnu wa abaa'una min dunihi min alxijaara wal awthaan nee na mu ñëw woonu ci yàlla luñ musul dégg mënuñu kaay leen ñu wéetal yàlla di jaamu yàlla te buddeeku ci xërëm yi nga xam ne suñuy maam ak suñuy baay ca la ñu nekkoon di jaamu ay bant ak jaamu ay xeer nee na ñu déglu wax ji xam ne lii mooy dëgg parce que ñun bant yee xeer yi ñuy jaamu gis nañ ne amuluñu benn njëriñ wa amarana bi sidqi alxadiisi wa adaa'i al amaanati wa sillati rahimi wa xusni aljiwaari wal kaffi an al maharimi wa dima nee na mu digal ñu ne ñu bu leen fen ak lu mën a xew lu ngeen mën a def na ngeen nekk ay nit yu dëggu ci wax nenu itam na ngeen di matal kóllëre lépp lu nu leen dénk bu leen ci luubal dara na ngeen ko delloo nanu leen ko dénkee woon mu digal ñu jokk suñuy mbokk bañ leen a dagg te bu njëkk dañu daan dagg mbokk nee na mu digal ñu ñuy rafetal dëkkandoo yenu daan ñaawal mu digal ñu ñuy rafetal ci dëkkandoo nee na mu digal ñu itam ñu fegu ci def lu xaraam bañ a njaalu bañ a jëw bañ a rambaaj bañ a sàcc lépp lu xaraam mënuñu fegu leen ci def lu xaraam nee na mu moytuloo ñu tuur deret mënuñu bu leen tuur deret waaw nee na mu tere ñu lépp luy ñaawteef wa nahana anil fawahish wa qawli zuur wa akli maalil yatim mu tere ñu fen tere ñu seede lu dul dëgg tere ñu lekk alalu jirim
te ñoo dàqoon a lekk alalu jirim ku sa bàyyi dee ñàkk nga la preuve bu njëkk xale daawul doon jigéen daawul doon ku dee rek ñu jël alal ji mu jeex nee na mu ñëw tere ñu lekk alalu jirim wa qadfil muhsanaat mu tere ñu xas gor soo xamalul dara mooy aji sangewu nga ne diw njaalookat la te kooku mi ngi ci néegu sëy te dara leeru la parce que mosoo teg bët ne day njaaloo te bu dee da nga ko teg bët sax am na charte yu la sharia wax wa amarana an na'buda allah wala nushrika bihi shay'a ba pare mu digal ñu ne ñu nanu jaamu yàlla te bañ ko bokkaale ak dara yàlla def barke ci làmmiñam li mu nu tere yépp nu bàyyi ko te loolu buur ya fa nekk munuñ ko woon a am wa amarana alsolata walsiyaama ila xeyri dalika min alxayrati alkathira munuñu ko lim ba mu jeex nee na mu digal nu nuy julli waaw di jaamu yàlla di topp mbaax yépp nee na daal ci lii la ñu sax yàlla déggale nu ak moom ñu commencé nekk ci beneen dund bu bokkul ak dund bu lëndëm ba ñu ne woon nee na ndek loolu dérangé na ñi nu dëkkal ñu commencé bund xatal leen nee na ñu commencé di ñu xatal ne dañu bëgg ñuy ànd ak ñoom di dellu ca mooy yàlla bi di ànd ak ñoom di jaamu xërëm yi lun ñi ci defloo waat ñu lànk ñuy nangu suñu alal di ñu bundu xataal di tuur suñu deret di faat suñuy bakkan te amuñu fu ñu ko layee suñu sang bi nenu daw leen làqatu ji xabasha dégg naa buur ba fa nekk ku maandu la ndax péncam ña fa nekk bokkuñu diine te accepté na leen ñu daw làqu si fii lii moo nu fi indi du leneen waaw ñu ne Najaashi ne ko sunu yàlla yëpp saaga na leen mun laaj leen ne leen yéen nu ngeen def ak yontu yàlla Isa ak diineem Najaashi ne ma sawar ci mu ne ko alquran tuddee na ko saar jàngal ko suuratu Maryam keroog bi muy nettali mission wu yontu yàlla Isa ci biir saar wi dafa siggi xool rek gis ne Najaashi rongañ yaa ngi tuur waaw rongañ yi di tuur et discours bi dugg na ko bi mu ne ko doy na mu taxaw mu ne ko wallahi lii nga fi wax xam nga moom ci diina yontu yàlla Isa la nekk ak li nu jàng yontu yàlla Isa daan ñu ko jàngal benn la lu toll ni bant bi doxul ci diggante bi ne ko et encore li may yëg bi ngay wax li may yëg sa wax ji fi muy jógee mooy fa waxu yontu yàlla Isa ba daan jógee nga xam ne kooku beneen yëg-yëg la waaw kooku am na dara ci yàlla waaw yëg-yëg ba muy yëg ca la wax ja daan jógee ca yàlla bu koy dégg mu ne ko bi ngay wax ji wax foofu laa yëg ne fa lay jógee moo tax yàlla daf ko def dafa mujj tuub ci diine may na sax yonent bi soxna Maariya moom moo ko may ak yeneen yu yóbbal yu bare ne ko wallahi mucc ngeen ne ko waxu yàqkat yi gëw ma ko walbati ko ne waa màkk andi ngeen addiye ju bare nag yóbbal ji bare na waaye màkk la fa ne ci ay montagne su ngeen soppi woon montagne yëpp oor ak i jamaa andil ma ko du tax ma delloo ñi xaw ma lu tax ma war leen a delloo njub rek laa gis ci ñoom ak mbaax ne leen toog leen fii mucc ngeen antum suyumun wa tayru sayr charri lam yasul ne ko mucc ngeen fii moom loxo du leen laal dund leen seen diine na ngeen ko bëggee fa la ñu nekk ba fekk yonent Madina Jaafar lii mu seedeel yonent lii mooy mission bu yonent yàlla Muhammad mooy fekk leen ci lëndëm buddee leen ci andi leen ci ak leer te loolu rek lan war di fàttalil jullit yi rawatina période bi nga xam ne nit ki xam yonent fan la tàmbalee ak ñun fan la ñu jëlee ak fan la jëm ak ñun loolu dana la xiirtal pour nga gën ko bëgg waaye dina taxit nga xam lan mooy mission wu yonent mooy nekkul ne da ngay nekk ci li la neex mais dafa am lu war a dañ ci yow am lu war a nekk ci yow danañu yàlla suturaal